diine gi ñu gëm def ñu ne wa in taifatin wa in taifatin wa in taifatani min al mu'minina tatalu fa aslihu baynahuma fa in baghat ihdahuma ala al ukhra fa qatil lati tabghi hatta tafi ila amrillah fa in fa'at fa aslihu baynahuma bi adli wa la lool lañu wax mooy ñaar bu ñu tongowé ñaari couleur diiné parce que ay nit mën nañu bokk diiné sax tongo waxul diiné ñaari diiné yu bokkul de dafa ne biir julit ji bu amé ñaari couleur yo xamné dañu tongo set len essayer len défar sen digënté bu dé nak amna ku bew mu lér ni mo togn yow mi doon atté sax da ngay dem and ak ki ñu togn ngeen xex ci bew ba kérok bu mi delu ci raay lool lañu sant motax kilifa buy wax journaliste buy wax borom kuy wax rek di joxe xalaatam lim wara ñëk def mooy ñaari nit ñu tongoy ñu ne kan mo togn té loxo ne bayil togn bi nga nekké waaye dafa fekk nag Sénégal bu dee yaa yor nguur wax la dëgg dina jafe de kenn du la wax dëgg yow loo def rek dëgg la moo tax ñu ne ñun jàmm la ñuy dox xeexuñu kenn songuñu kenn jëluñu ngàndaay dem seeti kekki kenn waaye nag léeg-léeg ñu pousse ñu ba nga xam ne dañoo war a défendre suñu bopp ndax yonent yi sax défendre nañ seen bopp yàlla musul wax kenn demal joxe sa bopp rek ñu lay dóor di la rey di la tëj nga ne yàlla baax na wala jàmm laa bëgg ñun dañuy défendre suñu bopp moo tax résistance la ñu wax waaye musuñoo nekk ñun ci offensive kon loolu ko bëgg jàmm koy def jàmm jooju dañu bëgg ci réew mi bëgg jàmm nag du ñu tee nag li nga xam ne mooy suñu bébét ci réew te ñu jàpp ni lii mooy defar réew saa su ne dinañu xëy di ci dox su wa guddi loolu kenn duñu ko tere parce que ni ko keneen ak keneen amee droit di ko def noonu lañ ko amee droit te constitution moo ñu jox droit boobu am nañu droit dox ci dëkk bi seeti ku ñuy seeti am nañu droit jokkoog sénégalais wax leen suñu xalaat déglu seen i problème am nañu droit seet si kilifa yi saa suñu kilifa ubbilee buntam noonu la keneen ak keneen am droit boobu loolu du ñu nangu ku ñu ko xañ kon sëñ bi say doom a ngi say taalibe ngi réew mi moo ñu soxal 60 ans ak lu tegu ci indépendance ñu nekk ci niveau bi bii ñu nekk xam nga ni du yoon da ngay ni tukki xam nga ni Maroc gee wala Tunisie gii nga xam ne bi ñu am indépendance tarewuñ ñu woon tey ñu raw ñu raw boo xam ne mun nañ ñëw sax di may xaalis du yoon ëpp ñu ñu xel ëpp ñu ñu xalaat ëpp ñu ñu ay ressources waaye dañ ñoo gën a parlu loolu moo ñu dugal ci mbir mi te loolu lañuy dox subaa ngoon gëm suñu réew di ay patriote gëm ni réew mi lu koy defar mooy ñu fexe ba delloo si réew mi ci loxo waa réew mi ci koom-koom ak ci bépp fan weesoo loolu ñuy sàkku ñaan nag ci yéen ndax li ñu nekk dafa soxla ñaan dénk nañ leen suñu bopp di leen ñaan saa su ne ngeen fàttalikuñu di ñu sànni ay dog xaasatan nag laa wax di ñu sànni ay dog ndax soxla nañ maa ngi jégalu ci guddal wax gi di gërëm ñi fi teew ñëpp asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh.